pour nga bàyyi loolu nga doon def pour dem ci xasaayid yi wala xasaayid yi aussi bi nga si nekkee di jàng est-ce que amoo ci woon ay difficultés yi nga xamante ne maanaam parfois nga war a def dara doo ko mën a def ndax xasaayid yi nga nekk wala coow li fii gauche droite loolu amu si woon. déedéet loolu amu ci woon te biñ ci nee suñu borom daf ñu yàgg a dimbale suñu borom daf ñu yàgg a taxaw te loolu xam nañ ko bu baax a baax te yegg nañ ko waaye xasaayid yi biñ ci ne dañ ko bëggoon di ko jàng di ko mukkal di ko tari waaw waaye nag li yàgg xamoon nañu lii ci la ñuy mujje ndax dañ ko yàgg na bëgg waaw waaye ab jàng dañ koo fekk suñu kër te dañ koo dënn moo tax ndax nee nañu nit ki boo nekk ci béréb nga fekk say waajur yëpp di ko def wala say maam ñu daan ko def boo ci nekk ci lu mel ne boole ko leen lu yàgg daan ko bàyyi dem ca ndax il faut mu am koo xamante ci njaboot bi dana ko wan mu ñëw doxal ko te loolu laa yaakaar ne loolu la suñu borom dëggal waaw te it loolu it nagu nañ ko baax a baax ci dëggal yi baax a baax loolu tam mu nekk li nga xamante ne am na ay témoignages parce que boo xoolee côté foofu nga xamante ne foofu nga dëkk xale yu bari aussi ay njaañ la ñuy def parce que si kër gi aussi souvent damay gis